يصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك أو يقتلوك وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكر الله والله خير الماكرين صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamina o wi enen fofof ko ɗum tan woodani en heen neena ñun ñépp loolu rek mooy cant yàlla gi loolu rek moo ñu ñeel o wi sabu enen Madina Gunaas naaɓe neena naka fekkonte ne ñun waa Madina Gunaas nde ɗo siñceteende nde araande moni fof hay huunde addaani ɗum so wonaa haaju diine mum o tan diine l'islam o tan neena bi ñuy sañci béréb bii ci jamono boobu ñi ñëwoon ñépp dara indiwu leen lu dul benn aajo ak benn soxla mooy diine l'islam bi on sa'a ɗo ko ladde wonnoo nandi ko hoɗataa ko nii saka hoɗee neena ci jamono boobu béréb bii àll la woon te àll bi sax mi ngi nekk ci anam woo xam ne dafa mel ni sax kenn mënu fee dëkk waxuma ak sax xel xalaat di fi dëkk kono nde wonnoo Allah ina anndi ko muuyi wadde ɗum waɗi o waɗi ko muuyi wadde ko neena naka fekkontene nak yàlla moom xam na la mu namma def loolu moo tax mu def la mu nammoon nde waktu mum yonti o addi yimɓe ɓee o honni ɓe ɗo neena bi jamono sañci béréb bi jotee mu indi nit ñi ñëw dëkkal leen fii mu indi ceerno cheikh alhaaj mouhammad saïd radiallahu taala anhu ak ña mu nekkaloon ci jamono jooju yàlla indi leen won leen béréb bi dëkkal leen fii e teddungal noon yaro Dieynaba saabani to teemanto gonnooɗo toon chef de canton o neena mu ci teraangay nag ku ñu naan yaro Dieynaba saabani li nga xam ne moom moo doon chef ci teemanto li nga xam ne moom moo doon chef de canton béréb bii
ceerno wi ɗum ɗo fof noon haalirte ko yettude Allah e siftinde no wonirano. ceerno neena li yëpp nag soo gisee ñi kay nettali dara taxul ñi di ko nettali lu dul sant yàlla ak tam fàttali nit ñi nañu nekkee woon fii. yettoode woodani Allah sant nag ñeel na yàlla wata en jejjit on sifa. ceerno neena mi ngi ñuy fàttali ñun waa dëkk bi bu ñu fàtte melo woowu la nga xam ne loolu moo ñu fi indi woon buñ ko fàtte melo woowu buñ ko fàtte. yoo Allah wannu mi ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu ci yàlla dimbali. yoo Allah reen yàlla nañu yàlla wottu. yoo Allah rokku en fandude e fandinde ko Allah addiri en ɗo ko. mi ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ñu muuru waaye tam muurlu la nga xam ne loolu lañu fi yàlla indee. alhamdulillahi rabbil alamina. o wiinde ceerno cheikh alhaji mouhammad saidou ari ɗo e nokku he e hoɗi ɗo on sahaa ɗo ko ladde meere yimɓe keewaano ɗo e nder yimɓe wonɓe ɗo ɓeene kadi hay julɓe keewaano heen. neena ceerno cheikh alhaji mouhammad said radiallahu taala anhu bi muy sanci béréb bi ci jamono jooju béréb bi àll neen la woon ay nit sax bëri ñu fi woon waaye ñu tuuti ñi fi nekkoon tam ay jullit sax tam bëriwuñ ci woon. o wi en nde o ari de o jooɗaaki omo yiilo omo golla golle ɗe njaaji cari haa e 1962 ɗo Ndakaaru ɗo o wi dental ngal ɓamee on dañi neena moom ceerno cheikh alhaji mouhammad said nak radiallahu taala anhu bi mu ñëwee tam toogul dafay dem di wër ci béréb yi di woo nit ñi ci lislaam bi ak ci tariqa tijaaniya bi ak ci jokk mbokk bi ak meen gi moo tax mbooloo mi tasaaroo ci béréb yépp mu nekk ci ba ci 1962 ci Ndakaaru foofu ci mbooloo mi ci la ne woon mbooloo mi ɓamee on dañi moo de fab leen am ngeen mu bam ko muy ñetti yoon. ceerno wi ko ɗiin sifaaji de ko ɗum woni sahaa fof de e ɗum hesɗita e nder dental hee e nokkuuji ɗi fof. neena melo yooyu nag ɓamee on dañee boobu moo di fableen am ngeen boobu neena loolu mooy yees ci béréb yi loolu mooy yees ci dental bi ci béréb yépp ci saa yu nekk. alhamdulillahi rabbil alamin. faatiha salaatul faatiha